déggee ñetti jàngat laa ci am. ban ak ban moo koy lire bi may ñëw ci yoon bi ma ni président Ousmane Sonko bëgg na Sénégal président Ousmane Sonko bëgg na Amadou Ba mais c'est incroyable parce que quand je dis bëgg na Sénégal mooy xoolal fi mu bëgg a yóbbu niveau bu débat bi. fii ku ñu falaat waxuma la ministre ñaata am na fii Sénégal ñoo xam DG nekk nañ ko pendant 15 ans pendant 10 ans mosuñu génn wax ak sénégalais yi. loolu dëgg la yow da nga xam DG Azer. waaw bii passé di xaw ma ko. waaw jeex na. man honnêtement. Prodac ki ko jiite woon avant Pape Malick Ndour da nga koo xam. je donne un exemple précis rek. waaw non kooku sans les juger ah. kooku moom xam naa ak garaaw. waaw mais est-ce que doon na ñëw débat. waaw man mosuma ko invité. waaw jeex na c'est-à-dire je donne un exemple peut-être sax mos na benn débat mais maanaam am na ay Abdoulaye Daouda Diallo da nga ko mos a gis un débat muy wax ak sénégalais débat. mosuma ko gis ci plateau ci gàttal. waaw yow léegi. mën naa am sëgam ay ministre ak ay directeurs généraux duñu wax ak sénégalais yi. un premier ministre ñuy dem ci contexte électoral politique mu poser un débat de fond sur les finances publiques ñi ñi naan wii li mu wax du dëgg chiffre yi mu joxe baaxul mu ne yow mi nga xam ne ministre de l'économie nga woon premier ministre nga woon ministre des affaires étrangères nga woon directeur général des impôts et domaines nga kaay ñu wax ci fiscalité kaay ñu wax ci foncier kaay ñu wax ci finance publique kaay ñu wax ci budget kaay ñu wax ci endettement kaay ñu wax ci déficit budgétaire kon li mu bëgg a imposer mooy li ma ci premier jàngat mooy kii li mu doon wax ah non il est sûr de li mu wax mooy dëgg ñaareel bi mooy ku bëgg Sénégal la parce que dafa bëgg imposer un débat public de qualité ay débat wu nenu baxal ak sac à main ah non ak ay saaga ndey buñ ne nee Sonko yee nga saaga ah non man moom Sonko yee moom xam naa ne ñun mooy nekk suñu campagne à Dakar non Abbas Fall na gars yi wax ak moom Sonko yee rek mooy dagg xolu gars yi na wax booy fu gars yi romb nañ ne Sonko yee gars yi shine mer saaga pétard donc débat public de qualité la bëgg kon politiciens yi nga xam ne dañ leen dénk mairie puusuñu paasuñu saaga ndey nañ leen xamee ak banditisme dans le champ politique te loolu dina jeex Sénégal nag mais ñun dañuy disparaître yow yaa njëkk a wax Bougane Gueye Dany ne ko bu dee ñeme nga kaay toog ñun ñaar ñu waxtaan mais ay seen nenu baxal duñ ñëw xam nga ko duñ ñëw yow xam nga ñun duñ ñëw débat public de qualité man nee naa maa gën a néew xam-xam passif grand yi moom duñ wax ak yow man maay ñëw wax ak yow kaay leen ñu débat ñetteel bi mooy président Ousmane Sonko dafa bëgg Amadou Ba man su ma doon moom man du ma raté occasion bii de premier ministre bu Sénégal jox la une occasion historique ñaata candidat ñoo fi nekk yow ngay tête de liste muy tête de liste mu ne kaay ñu débattre sur ces questions nga ne yow yaa ko jàngaloon ENA yow yaa ko formé dans l'administration fiscale yow set nga yow am nga xam-xam non mais il faut que man je vais pas rater cette occasion historique pour taxaw nag wan sénégalais yi ne Sonko man maa ko ëpp xam-xam mais man sénégalais yéen da ngeen juumoon ci présidentielle yu weesu ndax làpp yi ñu ma làpp daa métti donc ñett yi laa ci jàngat Sonko li mu waxoon moom il est sûr de li mu nekk mooy dëgg moo tax mu ñeme débat bi assurance daal la ci am waaw ñaareel bi mooy bëgg na Sénégal parce que débat public de qualité la bëgg a imposer ñetteel bi mooy Amadou Ba nag non man su ma doon yow damay jël occasion dañ la may tànk non da ngay jël kaa ñu bëri ñoo dañ ko may tànk ba pare jox nañ ko sujet yi looloo gën a neex ba dicté préparé la jox nañ la sujet yi demal jàng soo ko ñëw ñu def examen dëgg yàlla lii neex na waaye yow de joxal sujet yi Bougane léegi man maa ngi xam naa ne waa RTS su ngeen kiiwul waa Sénégal 7 dinañ ko organiser donc Ngagne Demba fii Bougane Gueye toog fii après suñ paree du mus a ñëw Ousmane Sonko toog après Amadou Ba toog non man dinaa ko organiser ko duñ ñëw ba doon fay ay milliards duñ ñëw duñ débattre rek kenn ko bokk parce que surtout nekk aux affaires ñun ba ñuy nekk ci opposition bi kenn nangul débattre rek ñun et c'est vrai loolu ay débat la yu ñu war a am waay ñuy dem ci élection ñu nekk pouvoir yor chiffres yi toog ci données yi non ils ne le feront jamais di waxtaanee xam-xam pas saaga nag non ay bojo jooy génn naan dañuy débat ak yow te saaga dañu am ils ont l'injure à la bouche non doo débat ak ñoom mais ñoom ñi nga xam ne ñooy leader politique yi qu'ils viennent débattre Sénégal 7 dina ko organiser Bougane Gueye Dany ak Ngagne Demba bonne chance waaw après su ko defee nag suñ paree jublu ci Ousmane Sonko ak Amadou Ba donc maa ngi ñëw bonne chance parce que Grand Yoff sorewul ak Sacré-Cœur merci alors suñ jógee Sacré-Cœur damay dem directement nag bi yoon dem ba Kédougou
ku ne xam ne ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax